salaamaaleykum suñu mbokk internet yéen ñuy suivre fii ci Jolof TV jamono ji toll ni nag xam nañ lépp lu xew mooy ubbikaayu école bi jamono ji parents d'élèves élèves yi dalatuñu ndax ubbikaayu école bi ñu dugg ci biir ñu ngi fii ci Kër Massar war a waxtaanee wàccaayu école bi naka la ko parents yi gisee ak naka la élèves yi nar a jàngee ren ubbi tey jàng tey man na ceeg sama caméraman bi mooy Ousmane nañ dem ci biir soxna si ñoo lay ziar. waaw ñu ngi dellu ziar. tur bi. man Aïda laa tudd. ñu fekk la fii ci rond-point Kër Massar nga jaay ay sac te jamono tool ni xam nañ ni école bi mooy doog a ubbi naka nga gisee jënd meeg njaay mi ba xam clients yi ñu ngi ñëw wala. waaw clients yi de moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek waaw ndax fi mu toll nii moom ubbite école yi moom yaa ma gën a xam fi mu toll nii dëkk bi dafa xaw a doy waar daaw moom yàlla defoon na moom xawoon na tane mais teen moom xam naa dëkk bee dëgër waaye alhamdulilah ñi ngi jënd par ndànk-ndànk xam naa nag xaalis moom amagul rek waaye xam naa clients yi dinañ génn. xaalis ma amagul bàyyi yaa ngi def ci affaire yi xéewal. waaw maa ngi ciy def xéewal moom waaw maa ngi ciy def xéewal bu baax a baax a baax waaw ndax ñun ñëpp ay njaboot yaa ma gën a xam il faut que nga jàppale borom njaboot waaw maa ngi ciy def xéewal bu baax. en tant que parent d'élève nan nga gisee ubbi tey jàng tey. ubbi tey jàng tey waaw lépp rek si jamono bi la rek yaa ma gën a xam jamono moom nu mu ñëwee rek noonu nga koy defee waaw lépp rek moom si jamono bi la rek yaa ma gën a xam. da nga ji conseil état. ah da nga ji conseil état. waaw loolu moom mënu ma see wax. ma cee wax. nañ ci jàpp rek. ñu lay jaajëf. waaw ñu ngi ciy jàpp baax a baax. Jabar ñoo lay jaar. waaw maa ngi leen di jaar ba. tur bi. man Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye ñu ngi gis nga yaa ngi jaay ay kay lépp lu xeetoo ci école bi yaa ngi koy jaay naka affaire yi mi ngi dox. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi sant yàlla waaye yaa ngi ciy def xéwal. waaw maa ngi def xel bu baax a baax kay. parents yaa ngi ñëw. waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. yow lan nga ñuy wax ci ubbikaayu école bi ubbi day jàng tey. waaw loolu yoon ndax booy boo tijjul tey jàng tey booy dañuy taxawaat rek fu ne te vacance bi mooy loolu saa yi buñ bi jeekee dañu war a jàngi mooy loolu loolu day baax. yow daal nu nga ko gisee. loolu laa gisee kay. mais xam nga ni réew mi métti na. ah réew mi ngay métti na mooy loolu waaw jàng rek mooy loolu. yaa ngi ciy def xéwal bu baax. bu baax a baax kay bu baax a baax. waaw. lay jaajëfal. waaw ñoo fa dugg. jàmbaar maa lay ziar. delloo ziar. tur bi. Baara Kan. Baara Kan ku instant xam nañu wàccaay école bi te ku wax sac di nga wax yére di nga wax daal ñu fekk la fi ci rond-point Kër Massar nga jaay yére naka affaire yi mi ngi dox. affaire waa ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi dox tuuti rek. ba bagage yi seeru. bagage waa seer na xaw na seer mais waaw dañuy defal client yi xéwal rek mais seer na moom. jàpp naa ni parents d'élèves. waaw parents d'élèves la samay doom dañoo war a jàngi maa ngi ñeenti doom yu war a dugg classe. ndax nga gisee ren ubbukaay école bi ubbi tey jàng tey ak affaire yi fi mu toll. ubbi tey jàng tey moom waxin la rek ci nguur gi fi nekk mais booy wax ubbi tey jàng tey day fekk si lépp ne impact mais ubbi tey jàng tey te classe yi ni élèves yi war a jàngee normal loolu moom taxul ñu naan ubbi tey jàng tey ndax kañ lan la waxoon lan war a jàngi. le 5 le 5 tey la lan. ci le 6 waaw am na ñoo xamante ni ba léegi jàngiwul te li ko waral li ci ëpp tamit parents yi duñ yor xaalis ñu ci bëree bëri dañuy taaba di lijjanti njaboot gi ndànk-ndànk ngir ñu mën a am luñ leen mën a jëndale ay yére ak ay dàll ak ay sac ndax yëf yi dafa seer te dëkk bi dafa métti moo tax ñun fii ñu nekk di jaay danañ sóoraale clients yi di leen jàppale bu baax a baax ci bagage yi doonte seer na waaye bu ñuy dàq juróom fukk sax wala téeméer nañ ko dàq jàppale suñu mbokk yi nga xamante ni ay parents lañ comme ñun quoi ndax dañ koy comprendre ni ñoom ndax tey ji man bu ma waree jënd saak ak yeneen ak yeneen ak yeneen danaa sóoraale ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko bëgg a jënd te amuñu kon faaw ñun ñu di ko jaay tamit ñu ciy def xéwal quoi ndax danoo yor ak njaboot tamit. ñu ko jaay faaw ngeen def ci xéwal lan nga ci wax état te bu ñu waxee ubbite école ñu jàpp ne lépp saak gi ak wala yére waaye kayit juddu yi ci la bokk. waaw non état moom état daa war a jàppale sénégalais de sénégalais danoo sonn te état mën na leen a jàppale bu baax a baax ndax état mooy xaalis danoo yor xaalis mais danoo taxawaayu di seetaan askan wi te ñoom waruñoo taxawaayu di seetaan askan wi danoo sonn Sénégal askan wi danoo sonn lool mais bu ñu leen jàppale woon rek yenn kii yi mën a xaw a wàññeeku mais dund gi fi mu toll nii lépp a seer
lépp ceeb diwlin suukar courant luyaas lépp yére dàll yëpp te lépp njaboot gi la war bu kon war nañoo jàppale parents yi bu baax a baax wàññi dund gi ndax ginnaaw ki fi nekk moom nee na day dem bu demee xëy na keneen ki ñëw dana xam lii xew ci dëkk bi mu mën a jàppale askan wi. mën a jàppale askan bi est-ce que mairie ñu ngi jàppale parents yi ci seen kayitu juddu yi doom. kan ci. mairie est-ce que ñu ngi jàppale parents yi seen kayitu juddu doom. waaw non ñun ñu ngi jàppale suñuy parents ci suñuy këyit man mi di wax ak yow rek dama am problème këyit man avant may am këyit lu ne daj naa ko te nii ma toll dem naa ba am ay doom samay doom a ngi nii ba may door a am ay këyit te li ko waral mooy ci ñi ci kaw la ndax avant may am këyit lu ne daj naa ko fu ne dugg naa fu ne dugg naa tey ji sama doom yii ma war a utal ay këyit fu ne maa ngi fay dugg mënumaa fexe ba am seen këyit ndax da ngay dem fii ñu naan la fii daa xat ñu naan la lii di la wax ñu lay wax yeneen wax yoo xamante ni da ngay dem di perdre sa temps te da ngay bàyyi sa liggéey di dem di ko wut da ngay obligé yow da ngay jéem a gérer ñëw toog liggéey ndax boo toogul liggéey après du am loo joxe dépense da ngay dem benn fan ñaari fan affaire yi xaw a tar nga ñëwaat fii toppaat liggéey kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw di état bi loolu ñu ngi koy interpeller ñoom ñu jàppale ñi fi nekk di parents yi di sama classe gii yor seeni doom ñu am problème mu kayitu juddu mais problème mu kayitu juddu war na doon problème fii ci Sénégal ak ay identité te warut a doon problème fii ci Sénégal dafa war a développé quoi mais dafa ni muy tempo dafa yéex trop si trop réew yi li ñu rawee dafa bëri te waruñu ñoo mën a raw te li ko waral nag ay njiit yu bon dong la njiit yu bon yi fi nekk dong la liggéeyuñ dara dañuy sonal nit ñi rek waaye nag yàlla baax na ñun moom ñu ngi di xaar rek. yàlla baax na ñu lay jaajëf. waaw jaajëf taw rek. jàmbaar ñu lay jaar. fay nañ la bro. ba yaa ngi si jàmm. ba am jàmm bu baax alhamdulilah. tur bi. caat la quoi caat bu waale. caat ñu ngi lay ziar bu wér a wér. ñu dolli ziar bu wér a wér. jamono toll nii ñu nekk ci. jamono toll ñu nekk ci ubbukaayu école te ku wax ubbukaayu école di nga wax yére di nga wax tubay di nga wax dàll affaire yi ñu ngi dox. waaw mu ngi dox moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax parce que jàng na lu am solo la quoi heure boo gisee rek école tëj bay tijji rek xam nga war nañ mën a sololaat élèves yi quoi te xam ne jàng rek lañ am parents yi góorgóorlu ci seen doom yi quoi ñun moom ñoom lañ ci nekkal quoi amuñu leneen lu ñu ñoom bu ñëwee nañ leen solo rafet solal leen lu naas même buñ ci amul xaalis tamit xam nga nañ leen solal lu rafet quoi pour ñu gën a mën a jàng am kii pour jàng quoi xam nga naas quoi ñu gën a mën a jàng ñu gis ne ndaw ñi jàng bi daanaka mooy loolu farataal nga ko yéen farataal parce que ñu ngi xeex ubbi tey jàng tey bon dañoo war di jàng nag jàng moom mooy doxal réew quoi jàng dafa baax si réew day avancé loo réew quoi jàng moom dafa baax parce que réew yu bëri lu ñuy rawee jàng moo tax mu raw ñu quoi jàng tax ñu raw ñu quoi jàng lu baax la quoi jeunes yëpp a war a jàng parce que jàng mooy avenir réew quoi. nan ngay conseil parents et d'élèves bi ak ñi xam ne ñoo nekk ci école bi nga leen di conseillé ñu ñuy accueillir ndaw ñi. ah li ma leen di conseillé mooy ki ci am doom rek nga yar ko yar bu baax nga dugal ko école mu jàng parce que jàng dafa nekk loo xamante ni maam même bu dul dara sax day yar doomu aadama quoi boo jàngee rek xam àdduna soo gis fii mu xaw a débordé wu rek jàngam soriwul quoi waaw ñooy gis ñu nekk si internet bi xam nga di wax lu leen neex dañ jàngul rek mais ku ci jàng ba da ngay xam sa àdduna xam ni ngay doxale xam ñi la mag nga jox leen respect comprendre nga xam nga ñëpp ngay mën a jox respect quoi boo jàngee da ngay xam àdduna quoi mais koo gis mu réew rek jàngul waaw man noonu laa ko gisee quoi. ñu lay jaajëfal. waaw ñu ngi doon la jaajëf bu baax a baax. merci beaucoup. ok merci. ubbukaayu école bi te ku wax ubbukaayu école bi wax yére wax daal noo ko gisee. waaw ubbukaayu école bi de mi ngi nii rek mooy loolu njaay mi ngi dox ndànk rek dëkk bi daa métti yaa ma gën a xam soxla yu bëri réew mi nu mu koy waxatee noonu. réew mi nu mu koy waxatee noonu. en tant que parent d'élève nan nga gisee ubbi tey jàng tey. ah te jàng tey moo mënta nekk ndax am na école yoo xam ne dañoo fees am na école yoo xam ne amuñu ndox te jàng tey moom mënul nekk. mais clients yi ñu ngi ñëw di jënd si njaay mi. waaw ndànk rek sant yàlla rek. yow parent d'élève nga ba yaa ngi wàcc wàññi sa morom parent d'élève ci njaay mi. waaw yenn saa yi sax damay maye. ngay maye. yaa ngi Serigne Saliou. parce que réew mi moo ko toll. waaw réew mi moo ko toll yenn saa yi da ngay ñëw wax ma sa soxla ne ma lii rek laa am ma yëkkati jox la nga xam ne bu ñu féete woon kon fi ma féetee de damay bëgg ku ma jàppale. ba bokku ci parents yi am problème mu kayit seen njaboot yi. déedéet xam naa kay. léegi lan ngay conseiller état.
état mu gën a dimbale nit ñi rek wutal ñu fuñ nekk fii xam nga yoon la te fii daa xat wutal ñu fuñ nekk toog fa moo gën fii daa xat. ñu lay jaajëfal. merci beaucoup. Lamine Naar maa lay bëgg bu wér. maa lay ziar bu baax. nan nga gisee ubbukaay école bi. waaw ubbukaay école bi ren de mu ngi nii mais parents yi daa mel ni amuñu xaalis de. amuñu xaalis de ren ñooy jàppalante suñu biir quoi instant yii nii ku am loo am rek ñu jàppale la nga yóbbu yaa am gën a xam yóbbul xale yi xam nga ñun ñëpp ñoo si war a gis suñu bopp quoi xam nga noonu la demee quoi ak bagage yi nii des fois day seer Colobane mais xam nga boo ñëwee nii yaa si mën a jàppale parents yi tamit quoi xam nga maire des fois duñ yor xaalis bu ñu ñëwee fii ak booy yi nii dañuy bëgg booy yëpp am xam nga moo tax ñu leen di jàppale ñun tamit partagante ñu am quoi même bu ñu amul bénéfice sax xam nga ñu def ko ngir plaisir quoi xam nga bagage yi lañ siy joobee chaque jour. ni ngeen ci joobee chaque jour. parce que tamit gars yi waruñu fee jàpp comme ni ngeen ci jàppee ndax ñoom bu ñu jógee bi dañuy dem école. jënd kaye jënd leneen ak leneen. waaw may wax sama mbokk commerçant yi rek ñu wàññi kii affaire yi xam nga man maay war a jënd samay rak jënd samay waaw mag yooyu noonu xam nga ñun ñëpp ñu ku nekk war a jënd sa frère rek sa rak lépp xam nga ñun ñëpp war a jàppalante wàññi affaire yi quoi dëgg fu mu toll la quoi dëgg bee dëgër ñu waxante dëgg dëgg bi moo amul xaalis dañ jàppalante rek naa mooy loolu waxtaanee ko. kon yow soo ko def ubbi tey jàng tey du mën a nekk. non góobu mën a nekk quoi parce que école man si lu ma gis quoi école yu bëri instant yi dafa am ndox si lu ma gis quoi naa lycée beeg école yu bëri sax dañoo am ndox te defaruñ ko quoi ubbi tey jàng tey góobu mu mën a nekk quoi bokkuma si ñu ko gëm quoi. da ngay conseillé état. da ngay conseillé état. état bi jàppale xale yi rek ñu jàng comme que loolu leen am jàng bi waaw xam nga booy loolu leen bëgg te loolu leen am mu jàppale leen rek naa xam nga te mu wàññi affaire yi quoi xam bagage yi nii tamit buy ñëw nii affaire booy gars yi si kaw lu leen di facturer dafa seer quoi ba si ñun dañ koy yëg quoi moo tax maire yi après dañ koy yëg tamit dañ koy partageante affaire day seer quoi mu wàññi affaire yi quoi naas mooy loolu texte yi quoi nga ko wàññi quoi naas. da ngay jaajëfal. waaw maa leen jaajëfal yow tamit. tur bi Boy Pulo. Boy Pulo. waaw Jolof TV. Jolof TV. Jolof TV. waaw. fan la ne. ñu ngi fii ci Kër Massar. Kër Massar. waaw non moom ne am na fi la. non am na fi. waaw. loolu ndamu Kër Massar ah. barke sëñ Bamba ndamu Kër Massar loolu mbégte la. naa doxantu ba foofu. incha allah dëgg du neex incha allah. ñu lay xaar suñu mbokku internet ñoo ko gisandoo dugg nañ ci marché bi gis ngeen jaaykat yi gis ngeen parents d'élèves yi affaire yi ni méttee ci ñoom tamit gëmuñu ubbi tey jàng tey affaire yi métti na loolu ñu ñaan nguur gi na leen ci dimbali loolu noonu di wax képp koo xam ne yaa ngi suivre Jolof TV ñu ngi lay wax nga abonné partagé di bëggee ñi may suivre man Boy Pulo waa Bayax ñeneen ak ñeneen Ousmane maa ngi lay bëggee borom caméraman bu aay bi jinne bi ñu leen wax dig daje ci beneen yoon di leen wax préparé leen émission bu ngand doxantu fépp waay nekk dinañ doxantu ba ci yow laaj la sa jaar-jaar waxtaan ak yow li nga doon ak yow li nga def ci réew mi di daje ci beneen yoon bientôt ci Jolof TV. Audio